asalaamaaleykum téléspectateur bu internet bu info rewmi point com mu mel ni ni ñu koy faral di defee rek saa su ne seen jotaay bi léegi nga xam ni seen jotaay dañ ci waxtaan li nga xam ni moo di wàllu ñaan waaye itam ñi aju itam wàllum paj la daan ci mën a waxtaan tey nag mbokk ñu ñëw fekk si waat fii dootuñu leen ko présenté ni ma koy faral di waxee saa su ne itam di sëriñ Moustapha Asrar sëriñ Moustapha Asrar bu ñu ko waxee itam xel yi day dem day delluwaat si doomu Joal Fadiouth Guilé tey fekk si waat ko fii ci diwaanu Ndakaaru boo leen ñëwee ba ci terminus Dakar Dem Dikk 227 bi way laa numéro 61 bi daanaka rek ak diwaanam sorentwul lool fii ci diwaanu Kër Massar ñu yëkkati kàddu gi di ko daal di jox rek mu daal di nuyoonteeg téléspectateurs yi bu ko defee rek ñu mën a dellu si waat sëriñ Moustapha Asrar asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mouhamadou Mokhtar yow at ña nga àndool si liggéey bi yëpp ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen tatagal di leen massawu coono it ndax yoon bi sori na lool ñu ngi nuyu it mbooleem ñay déglu ak mbooleem ñay seetaan alhamdulilah. jërëjëf sëñ Moustapha Asrar yaakaar naa nuyoo yooyu am na solo sëñ Moustapha ni ñu koy defee rek saa su ne ñuy jël yenn jotaay yoo xam ne dañ koy tënk di ci waxtaan naam sax benn bi rek mën naa tëj ndar képp jotaay bi ñu daal di ñëw ci wàllu listixaar sëñ Moustapha Asrar ñu ni itam ñu ko xam dëgg-dëgg am nañ ci jegle léeg-léeg nga dégg ñu ne kii jaar na fu bare waaye moom ba ma demee ba jëflanteeg moom du ñu ne naam ñu ngi am ay résultats waaye bii dafay gën di leerati listixaar bunt boobu ngir def ko dëgg doomu aadama day am jafe-jafe fi mu toll mu dem ba mbir mi ëpp la doole wa ilaa listixaar rek moo ci war a mën a am yoon way am na nag ñoo xam ne dañuy ñëw ci saa si nga wax leen seen soxla. waaw listixaar baatub arab la. ñun seet lañu xam seet mooy baatub olof bi maanaam nit ku ñëw ci yow waruloo rek doylu la mu la wax war nga ko seetal waaye nag comme na ma la ko waxee woon wàllu rab léeg-léeg ñoom dañuy informer lu ñëwagut wala ñu informer la si la nga xamante ni moo fi nekk kon wàllu seet soo xoolee si wàllu woowa noonu lay doxee nit ki da nga koy wax boppam da nga koy wax la muy dund da nga koy wax la nekk ci moom ndaxte nit ku nekk am na àndandoor bu nekk ci moom àndandooram nag at sa àndandoor suñu mënee jëflante sa àndandoor di la wax kooku day gën a leer bon seet nit dana toog ñu wax ko te duñu laaj nit dana ñëw laaj ñu xool wax ko nit laata muy ñëw sax léeg-léeg mën nañuy xam yenn ya ca moom bon listixaar daal mooy seet te seet nag moom ñun maam ya daan nañ ko def wàllu rab ña ko am daan ñu ngi ci waaye it wàllu asraar ña siy jëfandikoo ñoom it am nañu seen yoon dafa am yoon yoo xamante ni si wàllu asraar la nga tëdd guddi yeewu ñu won la wala boog nga toog am yoo def maanaam am yoo mën a wax si moom waaye at lu mënti xewit da ngay informer nit ki maanaam sa la nga xamante ne da koy dund informer ko si wàllu rawaanam moom moo lay informer yow it nga koy transmettre rek la lay rawaanam di informer looloo tax nag léeg-léeg nit ñëw ñu wax ko loo xamante ni day naan kii lii fu mu ko xamee waaye yu demee noonu day am. waaw sëñ Moustapha dañuy gis tamit dañ ne doomu aadama bi am na ñu ci bari ñoo xam ni mën nga koo listixaaraloo ilaa nga seetal ko waaye buntu jafe-jafeem gi da nga ko gis. waaye ngir mën koo teggal gàllankoor googu ba résultat yi mu soxla day am léeg-léeg ci jafe-jafe ginnaaw listixaar gi mën ngaa gis doomu aadama bi waaye nag ngir mën koo yombalal mbir yi mën a daal nga xam ne décanté wu ba mu mën a yëg boppam léeg-léeg dafa am ñoo xam ne dañ ciy am jafe-jafe. waaw waxoon naa la si ginnaaw ne am na ci ñoo xamante ni rab da leen sonnal ba nga xam ne fu ne danañ fa sangatu façon gàllaaj bu nekk danañ leen ko jox waaye du jëriñ dara ndax rab bi dafay yàq ay gàllaajam. ku am nag rab bu yàq ay gàllaajam dana jafe si moom mu sangatu wala yu demee noonu ba résultat yooyu feeñ waaye am na si nit ñi ñoo xamante ni it suñu demee di ñaanlu maanaam ñu leen di seetal rab bi dafay xaw a jaxase seet bi jox la contraire ba nga xamante ni lii sëriñ bi di gis ak la am du doon benn waaye ka nga xamante ni day seetee si wàllu rab moom xam na yoon ba muy jaar ba mën a xam ne kii de rab sàngam moo ko jàpp te rab sàngam information fausse lay joxe yow it nga xam foo koy jaar ba mun ko waaw maanaam diagnostiquer ko bu baax ndax hôpital soo fa demee yaakaar naa il faut ñu am ay consultation yu ñu la defal ba pare soog laa mën a jox bindal ordonnance ak defaral la ay yenn affaires yi bon si wàll bi dafa am
maanaam wàllu rab dafa dominer doomu aadama yi jamono ji ndax démb maam ya nañ daan dundee tey dañu ko bàyyi ba nga xam ne nit ki maanaam na mu war a doxee dootu doxee noonu ndax sàggan wala réer wala maanaam weddi waaw loolu daal moom mooy waral yenn yi waaw. sëñ Moustapha léeg-léeg nga gis ñoo xam ni seen i mbir dañ ne seen i gàllankoor buñ koy faral di dégg ni sarax rek mën naa décanter seen i mbir mën na koo yombal ñu ci bëri nag dañu jàpp ni wàllu sarax dañ ko doy dal sarax ginnaaw ba nga ko listixaareel ba noppi sarax yi mu war a génne am na ñoo xam ne léeg-léeg nga wax leen sarax contraire bi ñëw ñu defal la contraire bi wa illaa ñu def lii bàyyi lii gisuñu résultat bi ne ki ma defaroon listixaar de wax fa dëgg yàlla boobu ba léegi gisoon na samay mbir waaye sarax yi daal wax fa dëgg yàlla ñu commencé nag di diingat fekk tamit nañ ko war a defee jaarewul yoon wàllu sarax tamit foog ñu bàyyi ko xel bu baax. fan yee si ginnaaw dafa am ku ñëwoon ci man ma génnee loo ko ay sarax ba muy bind sarax yi sax daf ma doon ree ndax dama si boole yooyu ñuy naan ay jaxatoog yu demee noonu mu ne ma mën de fu ne dem naa fa waaye yii mosuñu ma ko wax waaye 2 semaines après mu dellu si ne ma sarax yi de ñoom ñoo décanté mbir yi ma sarax yi rek ñoo décanté mbir yi bëri na ñu ñuy jëflanteel bitim réew maanaam danañ leen génneel ay sarax defaral leen lañ leen di defaral te sax duñu leen yónnee dara waaye si sarax yi ñu leen di génneel rek maanaam yàlla si lay jaarale seen i mbir ndaxte sarax dafa bëri doole am yàlla jox la li la yàlla jox yàllaa koy téyel boppam waaw li doomu aadama nag moom la ko yàlla may waaye nag sarax contact direct la at yàlla am na ñoo xam ne sarax rek mooy décanter seen mbir. waaw mais foofu damay dégg tamit ci wàllu sarax am na ñoo xam dañuy jàpp ne non booy saraxe da nga war a saraxe ne daanaka yow yaa xëy rek kenn waxu la dara nga yëkkati ne damaa war a génne sarax ak ki nga xam ne dafa am jafe-jafe ba tax na mu war a génne sarax googu lan mu leen wutale ñoom ñaar. waaye ki nga xamante ni jaamu yàlla moo ko sa tax a jóg at ka nga xamante ni dafa am soxla bokkuñu maanaam kii wut tiyaaba rek la cay wut waa ki am yërmande bay def dafa am yërmande rek di def waaye ka am soxla moom it dafa am soxla moom saraxam il faut que ñu xool ko bi gis ko waaye nag leneen li it moom da ngay ñëw rek lu dal sa xel rek nga def waaye su dee soxla moom il faut que nga xóotal jéem a xool sarax ya jéem a xool moom cosaanam jéem a xool ay saraxu cosaanam di ko toppee noonu ba mbir yi décanté wu dafa am sama benn xaritu sëriñ fan yee si ginnaaw rek ñu ngi ciy waxtaan mu ne ma man de sama pap at sama yaay dañ doon dund bu metti dund bu dëgër ma ne ko lu waral loolu mu ne ma ñun dañu am ay tuur te ñoom seeni waajur dañu sàgganee yooye weddi ko loolu topp leen ñoom xamatuñu woon sax mbir yi lan la sarax yi lan la moo tax seen mbir dafa dëgëroon waaye man ba ma ñëwee ba dugg ci dem ba nekk sëriñ dem nag ba xam sarax ya ba ma ko tàmbalee génnee gis nga sama famille ñu ngi dund ci aise fi mu toll nii bon sarax dafa am solo am na ñoo xam ne dañuy am sarax boo xamante ni famille bi moom lay laaj ci wàllu tuur la am kenn ku nekk sarax yoo xamante ni sa rawaan moom nga ko war di génneel kooku nit ku nekk la yonent yàlla Muhammad wax na nit ku nekk am na àndandoor bon yow sa àndandoor nag dana am ay sarax yoo xam ne war nga ko di defal wute nag nga bëgg saraxe rek saraxe loolu dafay wute bon sarax daal dafa am solo ci doomu aadama waaw. mbokk yi sarax dafa am solo ci doomu aadama bi dégg ngeen ni ko sëriñ Moustapha Asrar waxee dégg ngeen ci buntum listixaar listixaar nekk loo xam ni képp kuy toog itam yoon la léeg-léeg itam nga di ko bàyyi xel lool ndax yenn jafe-jafe yi sëriñ Moustapha Asrar tamit ndax du yoon léeg-léeg nga jékki-jékki rek xëy na nga ne bés bi wala weer bi war naa def listixaar war nañ ma defal listixaar ma xool sama bopp ndax am na ñoo xam ne tamit léeg-léeg ñoom ay gàllankoor yoo xam ne day dem ba ëpp leen doole ñuy soog a ne xaaral ma seeti sëñ Moustapha Asrar. waaw listixaar dafay ñëw pour maanaam am yu mu yombal démb sax daaw ñu def listixaar pour wax ko nit ki waaye da ngay def listixaar pour xam fan nga koy jaar at ay saraxam lan la nga wax ko waaye tey jii dañuy natt sëriñ si ne wax na ma ba jaaxal ma wax na ma jàngoro yi nekk sa man wax na ma sama situation wax na ma li may dund wax na ma samay problème yooyu dañu si amee confiance rek si sëriñ waaye du loolu mbir mi du loo ko war a wax sax mais loo war a xool la yow ba xam li nekk ci yaramam xam yoon ba nga koy jaar xam sarax ya ca war a génnee nga attaqué ko loolu kese la yoon ba nga ko war a jaar ba ñaanal ko yàlla loolu moom mooy lii tax listixaar maanaam seetu cosaan génn waaye nag tey jii dafa wuteeg gis-gisu doomu aadama yi gis-gisu nit ñi ñoom dañuy natt sëriñ si mën a seet te am na sëriñ ñu mën a seet
waaye mënuñu faj aajo. kon daal am na sëriñ yu mën a seet waaye seen aajo moom day jafe comme na ma ko waxee woon. bëri na ñoo xamante ni dañuy seet waaye duñu sangat duñu def dara waaye bëri na ñoo xamante ni dañuy sangat te duñu seet. mais da nga gis ñoo xam ni sax dañ lay seet gis la kat nee la kat wax fa dëgg yàlla wutal cangaay sàngam wala wutal demal wutali sa bopp wàllum càngat waaye man du ma ko def mais dinañ la gis mais ñoom duñu attaqué duñu nangoo jël risque boobu. waaw léeg-léeg ñu seetal la maanaam gis ne ñun duñu sa sëriñ wala ñun waruñu la faj waaye dinañ ñu jox adresse yu leer yoo xamante ni amaana soo fa demee foofu nga war a fajoo maanaam ñun suñuy mbir du ne ku ñëw rek ñun ñoo la war a faj sa mbir si ñun la nekk waaye su nekkut si ñun it dana am adresse si biir listixaar bi bu feeñ bu ñuy won ne diw barab sàngam la nekk su demee foofu faju amaana sax ñun kooku duñu ko xam ñun tegtal nañ fi nit ba Kaolack mu dem ba foofa te adresse rek lañ ko jox kooku amaana xamuñu ko mu dem ba foofa jëflanteek moom ay fan yu néew mu woo ma ne ma macha allah waaw te cas yooyu man dama koy faj waaye cas booba bu kooka man duut woon man maa ko war a faj waaye am na ñu amee cas boobu wala cas yu ko gën a garaaw ñëw ma faj leen. jërëjëf téléspectateur bu internet bu info rewmi point com mu di am solo lool sëñ Moustapha Asrar mbokk yi dégg ngeen tey ci buntu listixaar mu wax ci lu yaatu lu am solo dalal ñu nag tey fii nga xam ni itam fii ci diwaanu Kër Massar mbokk yi boo ñëwee ba ci terminus Dakar dem dikk 227 bi wa ila numéro 61 bi tata bi foofu mooy seen terminus sorante wala ak diwaan gi waaye itam di leen fàttali itam di doomu Joal Fadiouth gilee Joal Fadiouth mbokk yi saa su ne di ko bamtuwaat buñ ko waxee muy dëkku cosaan dëkku rab dëkku ñi nga xamante ni ci wàllum xam-xam ñi ci taxaw lool mbokk yi di leen fàttali numéro yi nga xam ne rek yéen a bëgg a jokkoo ak sëñ Moustapha Asrar numéro baa ngi noonu rek affiché ci écran bi 77 la 943 12 37 wala beneen numéro bi nekk ci 70 343 72 03 loolu mooy numéro yi nga xam ni soo wooree sëñ Moustapha Asrar da nga mën a jokkoo ak moom sëñ Moustapha nag mu mel ni listixaar moom it na ma ko waxee woon rek loolu moom daroon nag képp jotaay bi ñu daal di ñëw nag ci jigéen yi nga xam ni suñ koy wax nag maanaam dafa mel ni daal kenn xoolu leen kenn xoolatu leen naam sax daan nañ dundee yaakaar tuuti waaye dafa dem ba mooy li sax jamono gi la raw dañoo jàpp ni góor ñi ñoo dencatul soxna maanaam ñoo takkatul wa ilaa itam da nga gis soxna soo xam ne moo ngi dem ba am daanaka mu ngi bëgg a dugg ñeent fukki at wax dëgg yàlla alxayri moom mosu koo dégg sëñ Moustapha lan ngay wax soxna yi nga xam ne tey ñoo ngi toog mel ni daal kenn gersuwu leen moom jamono ji. waaw loolu jigéen yu lamb yi lañ leen di woowee jigéen bu lamb moom mooy ka nga xamante nii dem na ba toll si sëy. mais nag jigéen gu lamb moom am na ñoo xam bu leen ko waxee moom jaral na moom ñu xar suuf si moom fu mu toll nii. waaw am na si ñoo xam ne nag loolu la waaw neexut a wax waaye ñenn ñi dañu lamb waaye am na si ñoo xam ne nag du loola maanaam dinañu gis góor ñi dinañ ñëw waaye kenn du takk. xam nga yooyu mbedd mi boo génnoon sëñ Moustapha moom ne soxna si moom daal lamb moom jar na ko moom wax fa dëgg yàlla moom yóbbu la ci yoon moom day na war kat. waaw waaye ñoom dañuy xam ne loolu la waaw xam nga baat ya mooy wolof ba waaw dañ koy rafetal rek mu rafet waaye boo loolu mooy baat ba waaw jigéen boo xamante nii daal maanaam dafay mel ni marchandise boo xam ne maanaam waaw kenn xoolu ko waaw rab dana ko indi dana ko indi ay liggéey daañu ko indi maanaam la ma la waxoon sànq si ginnaaw ne ña nga xam ne dañu sàggane seen cosaan si wàllu tuur at ña nga xamante ni xamuñu ci dara réer nañu ba xamuñu sax ne yooya amoon na at ña ko weddi ñooñu tuur yi mën nañ leen di topp wala boog ñu dajeek benn rab boo xam ne da leen di bëggal boppam comme ñun ni ñuy bëggantee rab mën na xool doomu aadama bëgg ko topp ko def ko muy jabaram léegi nag su ko defee muy jabaram su boobaa du bëgg nag mu am keneen dafay jàpp ne moom moo ko moom su boobaa nag kooku pour mu am jëkkër il faut mu am ay pratiques yu ñu ko defal ko ay ñaan si wàllu rab dàq rab booba dindi faru rab bi complètement am na yoo xam ne nag kenn du ko dindi da ngay négocier ba mu bàyyi ndaw si am jëkkër ngay négocier ak moom naxanteeg moom parce que wàllu cosaan kenn du ko dàq da ngay négocier ak moom naxanteeg moom ba mu bàyyi ndaw si am jëkkër bi ñuy dàq moom mooy ba nga xamante ne la topp si mbedd ba kooku li ñuy naan agresseur wala ay buuju maanaam yu demee kooku da nga koy dàq da nga leen di séparer ka nga xamante ni nag rawaanam moo koy def loola rawaanam moom it da nga koy neexal am na noo koy doxalee waaye su boobaa dana gaaw a sax am jëkkër
waaw yooyu yëpp dafay xew si nit ñi léegi ndaxte jigéen ñi sàggan nañu sàggan boo xam ne rab dugg leen dafay yomb ba nga xam ne su leen duggee dina am ay effets yu mu def maanaam suñu yaataloon si wàllu rab ak jigéen ñi tey jii mun nañ fi yendu ndax yee ñu sax xam mooy yii rek wàllu lamb beeg wàllu ku ñëw dem ak wàllu ñii ñëw duñu wax lu leer daal yooyu rek lañ sa xam waaye am na jigéen ñoo xamante ni contraire bi la maanaam seeni rab da leen di xiir si am rapport di sëy seen rab da ngay jékki-jékki rek mu dugal seen xel loolu dugal seen yëg-yëg loolu ba nga xamante ni dañuy am envie dem defi rapport dem njaalo ji ñëwaat toog am ñoo xam ne contraire bi la donte am nañu jëkkër sax ñoom ak seen jëkkër si kaw lal dana xaw a jafe lool ndaxte léeg-léeg jëkkër ji soxla ko mu koy daw rab dana ko waral rab dana waral sax ba yooya ba def ay bouton wala ay infection ci kanamu ku jigéen ki ndax fiiraange ba muy am ci moom bëggul mu am jëkkër su amee jëkkër it bëggut jëkkër ji di jëflanteek moom bon yu demee noonu moom mooy yu làqu ya nga xamante ni rab da koy waral am na ku ñëwoon ci man bés ma defal ko li ci xaar gis ne moom li muy tëdd ak ay góor dafa bari ma wax ko mu ne ma waaw man ci loolu laa nekk loolu mooy sama liggéey ma ne ko loolu mooy sa liggéey mu ne waaw après ñu waxtaan ci ma xool rab ba ne ko nag rab bi moo koy waral mu ne moom famille am aisé nañu waaye daal loolu daal moom mooy plaisir am moom bon kooku rab bi da koy xiir ci di tëdd at ay góor benn ñaar ñett ñeent par bés wala lu ko ëpp bon rab boobu comme ñun ci wàllu asraar da ngay gis suñu bëggee maanaam li ñuy naan prostituée ci ñoom am na ñu say woo nga toog fa ngay toog am yoo def mu ñëw nga sëy ak moom mu dem yooyu yëpp day am bon ñoom it dafa am ñoo xam ne yu góor lañu bëgg jigéen lool suñu duggee ku jigéen ki nag ñoom it yooyu lañ leen di def suñu duggee ku góor it dañ koy xiir ci jigéen ñi loolu du ci mën a mucc par force mu cay dem ndax yëg-yëg boobu moom da lay dugg di la ko indil faw nga cay dem bon yu sew la yoo xamante ni maanaam mënoon nañ ci yaatal lool ci wàllu rab waaye comme temps bi mayewu ko waa dañuy tënk rek gàttal ko noonu. waaw sëñ Moustapha Asrar mu mel ni itam am na soxna yi nga xam ne tamit seen jàngoro leen la dañuy wàññi ay sëy la ñuy wàññi maanaam benn ñaar ñett ñu tàggoo maanaam tas seen sëy te duñu xam lan la boo leen laajee duñu xam lan la dañuy toog di ko réccu te di ki ñuy jëflanteel dañ koy bëgg lan moo waral loolu. waaw loolu ñaar a koy waral wala sax ñett ndax ay liggéey dana ko waral waaye rab dana ko waral rawaan it dana ko waral nit ki rawaanam su amee yenn yàqu-yàqu yi maanaam doo toog ci sëy rabit su la jàppee doon sa jëkkër am na nu muy demee foo dugg tas nit ki dinañ ko seetal gis ne ci destin yam la dañuy xool xam ne kii dana sëy benn ba ñeenti yoon léeg-léeg ñaar léeg-léeg ñett yooyu yëpp dañ koy mën a gis ci sëy waaye mooy la ma la doon wax sa gannaaw rek maanaam dañuy dugg te duñu defaru soo xoolee démb maam ya nañu daan doxalee léegi dañu ko bàyyi am na ci céet benn boolu laax bu ñu doon bokk ñoom ñaar rekk ko doon lekk li ci des après dañu koy tuur loolu dafay am ay bagages yu ñu sa daan def ba nga xam ne sëy bi du tas ku jigéen ki danañ ko daaj mu toog ñu demee noonu léegi amatut te sëy dañ koy daaj ba nga xamante ni ku jigéen ki su bëggee dem sax du dem wala boog ku góor ki su ko bëggee fase sax du ko mën te ñoom seen cofeel day yokk waaye du wàññeeku démb looloo amoon waaye tey yooyu dañ ko bàyyi comme ay tubaab lañu yëfu tubaab la ñuy def sëy tey suba ñu tas uti keneen wala boog xaalis maanaam dugal la ci sëy su yàggee intérêt rek lay doon intérêt boobu soo ko gisatut rek waaye nag rab dana ko waral liggéey dana ko waral cat dana ko waral waaw yooyu moom dana waral yooya. jërë ngeen jëf téléspectateur bu internet bu info rewmi point com mbokk yi mu mel ni ñu ngi fas yéene yëkkati jotaay bi di santaat bu baax a baax sëñ Moustapha Asrar mbokk yi sëñ Moustapha mel ni waxtu bi dab nanu te askan bi xam naa duñu doyal ci jotaay bi le looy tàggatoo askan bi. waaw di gërëm ñëpp sant ñëpp na ma koy waxee rek jamono ju nekk Joal Fadiouth laa am sama référence la mooy sama cosaan mooy sama lépp maa ngi nuyu Joal Fadiouth nuyoo bu am jagle di nuyu it fa ma tàmbalee ginnaaw ba ma jógee Joal Fadiouth fa ma tàmbalee muy Mbuur foofu laa tàmbalee ñëw Dakar maa ngi nuyu ñëpp ñi may liggéeyal bitim réew it maa ngi leen di nuyu maa ngi leen nuyu ñoom ñëpp sañu maa tudd tur ndaxte su ma tuddee tur rek amaana ma am ñu ma bàyyi waaye maa ngi leen di nuyu ñoom ñëpp di leen ñaanal yàlla la ñu fa wuti yàlla da dimbaleel leen ko
duma leen fàtte mukk si ñaan. nee naa la dama am liste boo xam ne ña am kóllëre si man toujours ñoom laa cay dugal yamay dugal si alxuraan guddi gu nekk ñoom dama leen ciy dugal waaye ñu ngi sant yàlla bu baax ñoom am na ñu ma ko ci wax ne wax dëgg yàlla at bii wute naag at yi weesu si ñun waaw bon ñu ngi koy sante yàlla di la gërëm it di la sant yoog ña nga àndool at ñiy seetaan ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatullah. waaleykum asalaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokk yi di leen ko waxaat rek sëñ Moustapha Asrar mbokk yi tey amaloon nag ñun jotaay ci wàllu gis ngeen ko ci wàllu ñaan asrar waaye itam xam-xam màcc ci wàllum pàcc ñu di ko santaat bu baax mbokk yi tey dalaloon ñu fii ki diwaanu Ndakaaru ci diwaanu Kër Massar boo ñëwee ba ci arrêt terminus Dakar Dem Dikk 221 boo illaa numéro 61 bi foofee rek boo fi egsi rek daanaka rek sorante woo diwaanam numéro yi rek yaakaar naa mu ngi noonu rek affiché ci écran bi 77 la 943 12 37 wala ci 70 343 72 03 di nuyuwaat mboolem équipe technique bu info rewmi point com ñu leen nuyuwaat bu baax a baax waaye itam sëñ Moustapha Asrar mi itam du ñàkk rek ñu gën ko doolee ñaanal suñu borom guddal fanam lool doole ko defal tawfiq ak taysiir defal ko najaaxa defal ko sax daarayni ki barke yoneen defal ko salaam mu yàgg fi lool te ànd ak wér lool di jàppalante ak jaamu yàlla yi mbokk yi ci wàllu caméra bi ak réalisation bi sëriñ Babacar Ndiaye Soda ci wàllu présentation bi seen bokku taalibe Mouhamadou Lamine Muntaka mbokk yi yàlla mi borom jàmm te it ku mu jàmmal nga daal di am jàmm yàlla na yàlla saa borom bi doole ñu defal jàmm di leen assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.